asalaamaaleykum mbokki ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm si seeni xibaaru météo ñu koy tàmmalee nag ak ay niir yoo xamante ni dinañu doxantu daanaka si xaaju dëkk bi yëpp comme ni ñu ko nataal bi di wone mu nekk nag asamaan soo xamante ni mën nañu am lu mel ni fu ci mel ni booru Saint-Louis Dakar waaye tamit fële ca Bakel tàngaay bi nag di fi desandi tàngaay bi ànd ak guusaay bi waaye ñu ngi siy ñëwaat ñu xool suñu image satellite du jour mu won ñu guusaay bi nga xamante ni dina fës torop ci bët saalumu réew mi waaye tamit ngelaw yooyu di jóge ci bët gànnaar bi dinañ fi yegg si te li mu fi indi tey si bëccëg bi mooy asamaan soo xamante ni dina am ay tuuti niir rek yoo xamante ne dinañ doxantu booru Saint-Louis Thiès Dakar Louga fële ca Diourbel Linguère Podor ba ca Matam ak Bakel foofu nag moom duñu fa xaar ay taw fi ñuy xaar ay taw mooy ay taw nag yu xaw a néew mooy Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou Tambacounda ba ci diggu réew mi fu ci mel ne Fatick Kaolack Mbour waaye tamit fële ca Kaffrine tàngaay bi nag di fi desandi température yu toll si 1 degré ak benn ci Dakar ak Mbour ba ci 1 degré ak juróom ñu koy am si Kaffrine am ko Podor am ko Matam waaye tamit am ko fële ca Bakel donte sax température yi wàññeeku na ci lu tolloog 2 degré rek ba ñett ci boor boobu 1 degré ak ñaar ñu am ko ci Saint-Louis am ko Thiès waaye tamit am ko ci Ziguinchor ak Kolda 1 degré ak ñett nag nekk température bi gën a fës ci réew mi ñu koy am ci Louga am ko Diourbel am ko Fatick waaye tamit am ko fële ca Kaolack Sédhiou Tambacounda ak fële ca Kédougou mbokk yi lii la ñu amoon suñu leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daja rek ci kanam ci guddi ci yeneen xibaaru météo te di leen ñaanal jàmm wasalaam